mu ne daraba dóor na yadribu dana dóor idrib dóoral xasuna rafet na yaxsunu dana rafet uxsun rafetal shariba naan na yashrabu dana naan ishrab naanal taallama xamlu na yataallamu dana xamlu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم بكي نين دي نيو دي لين زيارة ين بالا حق باخ باخ إن شاء الله تاي ñu fas yéene nag dal téere boo xam ne téere bu yees lay doon إن شاء الله mooy téere bi ñu wax al mabadi as-sarf almabadi asarfiya moo nekk nii voilà boo xoolee couverture bi nii lay mel voilà incha allah kon tey moom lañ bëgg a dal incha allah kon li mu jàngale incha allah mooy sarfu xam-xam bu am solo la boo xam ne moom it mënta ñàkk ci képp koo xam ne dafay gëstu xam-xam ndax mooy xam-xam bi nga xam ne dafay maanaam jàngale baat yi ni mi soppi ko te soppi ko googi dafa am maxnaa yu muy àndal incha allah kon lii mooy am si la yi li ñuy wax exemple yi waaye exemple yi bala ñu la koo jox dañ lay jox maanaa li ñuy wax qaida bi bu defee ad darsul awwal lii mooy leçon bu njëkk bi gannaaw ba mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim mu ne ad-darsul awwal li mooy première leçon mooy leçon bu njëkk bi daal dina la xaqiqatu sarf dëggi sarfu mooy lan bu ñu waxee sarfu bu dee maanaam français mooy tàmbali mooy tolloog li ñuy wax conjugaison li ñuy wax conjugaison nga xam ne daf lay jàngal ni ñuy conjuguer maanaam verbe yi bu dee kii moo da koy tudde sarfu mooy ni ñuy tasrife al af'al incha allah kon bala ñoo ñëw ci am si la muy exemple yi dañ lay wax nag qaida bi ba pare mooy nekk ci gannaaw kon ñu wëlbati mooy li ñuy wax règle bi rek maanaa as-sarfu ilmun yabxasu an taxwilil kalimati min suwarin ila uxra tabuan lil maani al murada as-sarf buñ ko waxee nee na ilmun yabhasu an tahwilil kalimaat xam-xam la boo xam ne mooy gëstu ni baat yi di soppandikoo di wëlbatikoo baat yi ni mi changé di jóge nii di dem ci nii nga xam ne moom jëmmi baat bi lay maanaam kalima bi moo bi ci boppam daf koy taxyir daf koy changé daf koy soppi kooku mooy sarf da koy jële min suwarin ila uxra da koy jële ci maanaam melokaan bi yóbbu ko ci beneen melokaan da ko jële ci melokaan bii mu meloon jël baat boobu yóbbu ko ci beneen melokaan bu bokkut ak bee mu nekkoon dégg nga image bi nga gisee woon baat bi day changer image boobu indi ko ci beneen image taban nag lil maani al murada ça dépend ci maxnaa yi nga xam ne moom lañ soxla waaw bu dee dañoo soxla fi'lu maadi yi nam koy def bokkut ak buñ soxlaa fi'lu mudaari nam koy def buñ soxlaa fi'lu amru nam koy def bokkut ak buñ soxlaa fi'lu mudaari nañ koy def buñ soxlaa masdar nam koy def bokkut ak buñ soxlaa par exemple fi'lu maadi nam koy def buñ soxlaa kenn ku góor bokkut ak buñ soxlaa ñaar ñu góor buñ soxlaa ñaar ñu góor bokkut ak buñ soxlaa mbooloo mu góor voilà buñ soxlaa benn bokkut ak ñu soxla ñaar buñ soxlaa ñaar bokkut ak ñu soxla ñett noonu yi muy changé nag ça dépend ci li nga soxla xam-xam bi la koy jàngal ba boo bëggee wax lu passé nga xam nan lañ koy waxee boo bëggee wax lu teew lu présent ñu xam nan lañ koy waxee boo bëggee wax loo xam ne futur la ma ngay ñëwi ci kanam xam nañ koy waxee boo bëggee wax loo xam ne kenn la wala ñaar la wala mbooloo la nga xam nañ koy waxee xam-xam bi jàngale loolu moom la ñuy wax sarf kon buñ la laajee lan mooy sarfu danga naan ilmun yabxasu an taxwilil kalimati min suwarin ila uxra taban lil maani as-sarf wa al murad ma huwa as-sarfu kon loolu mooy ijaaba bi mooy tontu bi
léegi nag nga ne ko léegi kon jox ma exemple ci lii nga wax. sarfu mooy xam-xam bi wëlbati baat yi di ko jëlee ci melokaan bi di ko yóbbu ci beneen melokaan mu dëppoog maxnaa yi ñu soxla sans départ moom maxnaa yi ñu soxla. jox ma ci misaal mu ne la misaal daraba dóor na yadribu dana dóor idrib dóoral. daraba da ngay gis ne fi'lu maadi la gis nga mu ne daraba gis nga ni mu ko def bi mu bëggee wax dana dóor wala mi ngi dóor gis nga dana yadribu dégg nga il a frappé il frappe fii mu ne frappe kon léegi maanaam fii dafa passé dafa dóor ba pare mu ne daraba gis nga ni mu ko def ñetti lettre rek la benn bu ne mu maas ko ci kaw. xoole fii ni mu changé dugal na yaa te yaa amutoon fii daa bi gis nga addu la ko def ra gis nga mu ne ri ba mu ne bu gis nga maanaam maas yax bi changé na ko maanaam dugal na ya ba pare changé ni mu ko doon bind. kon li lay jàngal lii moom la ñuy wax sarf gis nga bi mu nekkee fi'lu amr idrib dóoral gis nga alif bi da ko cee yokk addo gis nga fi mu nekkoon da addu la ko def fi nekkoon ra gis nga rii la ko def fi nekkoon ba wala mu nekk bu ab la ko def gis nga kon ni muy changé xam-xam bi jàngale lii nag moom la ñuy wax sarf. kon boo bëggee wax lu passé daraba ngay wax dóor na ba pare dóor boobu am na. yadribu dana dóor wala mi ngi dóor nga bëgg a wax dóoral mu ne la idrib waaw xam nga léegi lii boo ko jàngut mën ngaa dégg ñooy la daraba mooy dóor na rek nga jàpp ne boo bëggee wax nit dóoral da nga naan ko daraba xam nga du noonu boo bëggee wax nit dóoral da nga naan ko idrib gis nga kon xam-xam bu am solo la. rajulun nga ne benn waay rajulaani ñaari waay rijaalun ay waay ay gaay waaw rajulun ab waay léegi benn waay la ma bëgg a wax léegi ñaari gaay ma ne rajulaani ma bëgg a wax ay gaay ma ne rijaalun gis nga maanaam li may jàngal ne bi gannaaw ba benn waay laa bëgg a wax rajulun laay wax bu dee ne damaa bëgg a wax ñaari gaay rajulaani laay wax nga xam damay yokku alif ak noonu gis nga bi ma bëggee wax mbooloo mu toj ko def ko jamu taksir mu rijaalun li may jàngal loolu yi moom lañuy wax sarfu. kon gis nga ne maanaa xam-xam bu am solo la bu mënta ñàkk day tax nga dégg maanaa li ñuy wax maanaay wax xam nga ne rajulun ak rajulaani bokkuñ lu tax bokkuñ nga ne rajulun mooy benn waay rajulaani mooy ñaari waay te xam nga ne benn waay ak ñaari waay bokkuñ. xam nga ne daraba ak idrib bokkuñ ndax daraba mooy dóor na dóor bi am na ba pare idrib nag mooy dóoral da nga koo jox ndigal pour mu dóor xam nga ne ñaari yooyu bokkuñ. kon da ngay xam maanaa wax yi nit bu waxee ba pare da ngay xam maanaam lim la wax yow it boo bëggee wax da ngay mën a wax wax ju jub dégg nga. aywa kon nag ñu ñëw ci exemple yi daraba dóor na yadribu dana dóor idrib dóoral xasuna rafet na yaxsunu dana rafet uxsun rafetalal wala nga ne rafetal waaw fi'lu amru la. shariba naan na yashrabu dana naan ishrab naanal. taallama xamlu na muy jàng na yataallamu dana xamlu mooy dana jàng taallam xamlul muy jàngal. kon gis nga moom sarfu ni muy nekk ci fi'l yi noonu lay nekk ci ismu yi day wëlbati fi'l jëlee ko ci maadi yi muy passé indi ko ci mudaari muy présent jëlee ko ci mudaari yóbbu ko ci amr muy futur. kon loolu la lay jàngal daraba mooy dóor na dóor ba dafa passé am na ba pare yadribu dana dóor kooku présent la idrib dóoral kooku fi'lu amr la ñu daf lay digal verbe affirmatif lay. xasuna rafet na gis nga ni ñu ko firee rek ba ñuy jàng naxwu dañ laa jàngaloon ne fi'lu maadi saa yoo koy firi day jeexe na
daraba dóor na xasuna rafet na shariba naan na taallama xamlu na gis nga na lay jeexe toujours fi'lu mudaari moom dana la ko jàngal ca naxwu insha allah moom it danañ dal ajrumiya mu ànd ak téere bi danañ la jàngal fi'lu mudaari moom it nan nga koy xàmmee ba foo gis fi'lu mudaari mooy présent verbe bu présent la foo ko gis nga xàmmee ko moom it danañ la ko jàngal ndax dafay am araf yu mi tàmbalee am nu muy jeexee xasuna rafet na yaxsun daan rafet uxsun rafetal nga ne shariba naan na kon fi'lu amr la fi'lu maadi la passé na yasrabu dana naan wala mi ngi naan israb naanal gis nga ta'allama xamlu na yata'allamu dana xamlu ta'allam xamlul kon gis nga loolu ay fi'lu la ay verbe la fii ñu am rajulun ab waay rajulaani ñaari waay rijaalun ay gaay ay waay dégg nga rajulun mooy ab waay rek un homme dégg nga amaan kon bi mu nekkee kenn rajulun rek laay wax parce que kenn la bi mu nekkee ñaar rajulaani laay wax yokk alif ak noonu rijaalun bi mu nekkee mbooloo kon xam-xam bi lay jàngal soppaxndiku gii changé gii mooy di changé boo bëggee wax kenn noo koy waxee boo bëggee wax ñaar noo koy waxee boo bëggee wax mbooloo noo koy waxee boo bëggee wax lu teew noo koy waxee boo bëggee wax lu passé noo koy waxee boo bëggee wax lu futur loo koy waxee xam-xam boobu di ñu jàngal loolu moom la ñuy wax sarf tilmisatun benn élève bu jigéen une élève tilmisataani ñaari élève yu jigéen tilmisatun ay élèves yu jigéen waaw gis nga lii lu am solo la benn élève bu jigéen bi ma koy wax dana ma tilmisatun léegi nag man bu ma bëggee wax ñaari élèves yu jigéen nan laa koy waxee parce que bis mën naa ñëw ma soxla ñaari élèves yu jigéen bëgg ko wax nu ma koy waxee mooy tilmisataani ma bëgg mbooloo élèves yu jigéen léegi pluriel laa ko bëgg a def mu ne ma tilmisatun élèves yu jigéen gis nga fii ay noo la lee nag ay verbe la woon kon moom ñaar yëpp lay lijjanti ñaar yëpp lay jàngale moom xam-xam bi tax téere bu am solo la mën naa topp ba mu jeex madrasatun école madrasataani ñaari école madarisun ay école madrasatun benn école la madrasataani ñaari école madarisun ay école dégg nga kon bu ma soxlaa ñaari école dafa xam ne madrasataani ma soxla ay école mu ne ma madarisun muallimun maître mooy jàngalekat bu góor un maître muallimaani ñaari jàngalekat yu góor muallimuuna ay jàngalekat yu jigéen yu góor gis nga ko fi mu toll nii boo xoolee rijaalun pluriel la mooy ay waay tilmisaatun pluriel la ay jigéen ay élèves yu jigéen madarisun ay école moom it pluriel la muallimoona ay maître moom it pluriel la te gis nga benn bokku ci sa moroom niñ ko tëgge kon xam-xam bu mënta ñàkk la ci képp koo xam ne dangaa bëgg a yaatal sa xam-xam bëgg a gëstu mënta ñàkk parce que muallimun ak muallimoona bokkuñ fii daf ne muallimun mooy benn jàngalekat fii mu yokk ci waaw ak nuun mu nekk muallimoona muy ay jàngalekat gis nga léegi moom sarfu lii lay jàngale kon incha allah lii mooy leçon bu njëkk bi leçon bu njëkk bi lan la ciy jàngal dalay jàngal rek sarfu li ko tax a jóg muy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale baat yi ni muy changé di jóge nii di jóge fa melaat nii jóge fa mel ne jóge fa melaat na le parce que tilmisatun nim mel ak tilmisatun nim mel ñoom ñaar bokkuñ nuñ mel parce que fii da ngaa gis ñu yokk maanaa alif ak taa te loolu doo gis fii nga gis ñu yokk alif ak noonu dégg nga xam-xam bi jàngale lii mooy sarf mais nag incha allah dana la dugal ci leçon yi benn par benn ba téere bi yegg incha allah
kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sante lépp lu ci dënk ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.